asalaamualeykum guys gis ngeen toos mi nga xam ne du góor du lu kenn xam te maasam yi fa ñuy mere original jigéen ñi nga xam ne yàlla fa leen def jigéen ndax ñoom suñ sañoon nekk jigéen xaw ma nag lu tax ñu mel nii waaye gi nga toos mi man waxuma pour moom de toos ku ko gis xam ne fa dund métit te soxot ñaari façon nga nit ñu dund métit ñoo ne ci internet bi di wax te bii mu hëpp bii bëriwul bii mooy suma maas nga xam ne fa ñuy xeex pour métit bi ñu dund mu dakk bii mooy ñiy wax di yuus métit bi di toroxal yeneen doomu aadama yi ak di ci jëlee xaalis ak film vidéo bu bon bu ne ñu samp seen caméra def ko na nit ñi ñëw rek ndax nit ñi suñ bëree fañ ciy jëlee connexion ak xaalis moo tax nit ñi di soppaliku kaay business ñu di leen fay nit ñi di taxal seen vidéo di wax waxi laalante yu ñaaw ak a taxal vidéo di saaga ndey ak stupide vidéo yu ne nit ñi di ko def waaye gi nga toos mii yàllaa ñu ko indil ci internet bi pour mu leeral li may waxat yi yépp ne askan bi fa bëri góor ñu yeb jigéen te bañ jigéen askan bi jigéen ñi fañ leen yàgga yeb di leen xeeb ba tax jigéen ñi xamuñ seen valeur ñu soppaliku seen ennemi bopp jigéen soo koy tuutil ngir ne soo xamee jëkkër ji continuer di ko tuutil mu mën koo muñ wala jos yow waajur bi pour mu yomb ci yow ngay tuutil gune gi lu mu wax rek du xam yow loo wax mooy xam ndax yàlla gune ga neex a yar o whatever lu tax ngeen di def loolu lu ne dooy xam ne loolu fay indi damay gune gi wala yaa ko tey lii lan la gune gi fay tax loolu mu du xam valeuram lu ci bëri te jigéen su xamul valeuram mooy ennemi boppam jigéen ju xam valeuram xam nga tax ngeen di ko bañ du ngeen ko mën a toroxal ci sëy jigéen ju xam valeuram du toroxal boppam bu dul sëy sax gi nga Mia Guissé mi saa wu génnee woy wu neex rek toos xaj bu xañaan bi ñëw di ko xas ngeen di like vidéo yi gis nga vidéo bu mu ko defaloon bu yàgg vidéo bu bon boobu xoola vidéo bi nu mu xamee 40,000 ak juróom-ñaari like vidéo bu ndaw boobu ak ñaata séddoo la am 2,000 ak lu ko bu xeggul léegi 3,000 ci woyam bu neex bu mu génne woon bu yàggul ñëw fi mu ne nii mu woy ak Wally Seck woy wu neex te baax woyam bu xees bi mu génnee nii rekk toos ñëwaat samp caméra bi di ko ñaawal di ko xas di ko tooñ naan ko yow ngaa ñaaw ak sa kàpp yu ñaaw yeeg sa bind bu ñaaw beeg ak Mia Guissé mu rafet mi le moos Mia Guissé nga xam ne jigéeni Sénégal yi kenn dàqu ko su dàqut ñu bari ndax doo mën a wax ne rek diw moo dàq diw bu ko wéyee dëgg de loolu jaaduwul wala diw moo dàq ñi waaye Mia Guissé kenn dàqut ko ci jigéeni Sénégal yi ñuy wéy ak ñu wéyut ñëpp bu leen dàqut duñ ko dàq Mia Guissé rek maa bañ a nekk di wax sax naan moo dàq diw ak moo dàq diw di ndax loolu baaxul kon nu ma ko waxee Mia Guissé rek te gëm boppam nag su ko neexoon mu xeesal xam na njëgam ñu laayam bi la xamee bind bu rafet kaar entraîné ba yaramam wi yëpp wàcc muy motiver moroomu jigéenam yi xam nga lu tax nag maase xaj bi nga xam ne leer na leen ne xaj la vidéo yu bari bu ko defee sax yenn yi ngeen di mer yéen ñi koy support sax ak lu ngeen bañ jigéen ba mel ni moom yenn vidéo yu bon yi muy def ngeen koy mere ndax duy def vidéo bañ jigéen rek xam ngeen vidéo yi muy def jaru wax waaye xam nga lu tax ba tey ngeen di ko tàppateel vidéo yu bon yi muy def nit ñi ngeen a soxot ba raw ko jigéen ñi sax jigéeni Afrique yu bari ñooy seen ennemi bopp ndig fañ juddu ñu di leen toroxal di leen tuutil di leen wàññi seen dignity ba xamatuñ ñoom ñooy kan lépp luy toroxal jigéen danañ ko def I'm telling you this di toroxal seen bopp ak even toroxal seen doom yi di leen dóor di leen tocco duñ def lu baax si ñoom duñ ko wax te boo koy wax ñu ne ngaa dof bu yàggutoo ndooy laa dugg ci live bu nit ñi waxee mbiri naan safal yi ngeen di def seen kanam yi fay indi cancer ma dugg ci live bi di wax nangam ak nangam ngeen war a def instead of ngeen def safal de leen lekk yu baax si yaram fay tax sa yaram bi am wér gu yaram fay tax nga rafet te fa lay dimbali si yëpp yaram du caaxaan lekk yu baax si yaram yi ay mbuumi nebe daay ak basaab buñ suukaru nga di ko naan buy nga di ko naan te bu ci def suukar su ngoonee nga def kaasa buy def ci lem ak ndox bu tàng nangam ak nangam di ko wax ñu ne man li may wax noonu loolu kenn mënu koo dund wàccee ma si live bi di ma ree nit ñi ci live bi naan baleen ami mu wax ñu doon nit ci live bi ñenn ñi fa du nit ñu ne mukk duma wax ndax ñoom fa ñuy jaay safal wala safal bi daal nit ñi duñ ko ba nangam
gis nga ñun jigéen nit ku ñu nekkee suñu ennemi te safal beeg tabaa beeg yu bon yi mu ngi indi cancer yu bari Afrique léegi. dorog bi nit ñi def seen kanam yi ay tabaa dorog la. xam nga tabaa luñ koy defaree gaz bi ñuy defaree mango, gaz bi ñoral mango ak banaana ci syndicat bi moom la ñuy def ci tabaaba bi jigéen ñi dugal seen awra yi. te loolu yépp addiction la ak drogue fay gën a tax gune góor yi ak def addiction gën koo miin ñoom it di wax ne du ñun kenn. Afrique boo gisee mu bari drogue bari rayante bari soxor bari ñàkk a gëm sa bopp li ñuy tuutil jigéen ak gune moo ko waral. ku weddi loolu wéroo xamoo xam-xam ba mën a xam loolu mbala ngaa soxot te bon te bugg Afrique continuer di xal ko. Afrique bu ñu jaralee ñuy daw di dugg géej bay dee mbala di sëye kuñ buggut ba mën cee jëlee feebar mbala xàq mbala jos daw nañ ñëw bitim réew rek bu ñuy dee sax nga gis niw yi funki ci géej gi pour bitim réew. kon foogoo ne war nañoo jaral ñu nit ñu xar suñ tubéy taxaw ne lu ñu teg feebar bi lum do ni ñuy def baaxut xam na lu bon lu ñuy def ba tax ñu mel ni suñ nguur gi yëpp duñ mën a ànd bon Afrique ministre yi ànd bon nit ñi seen bopp sax di soxot di bon dara doxul drogue yu bari rayante bi bari ak réew mi du dox nit ñi seen mindset bi baaxut ne seet lu ñuy def. foogoo war nañoo xam fit ak jom buñ mën a seetee kon nu ñuy def gannaaw mën nañoo ne wéqët di daw ndax ñun ñu bari fa ñu ne wéqët di daw kaawoot yiñ dox. Afrique gu bon gi ñuy créer duñ nangu ko defar ba pare te duñ ko nangoo dund fa ñu ne wéqët daw ñëw ci tubaab yi di ñu fitnaal di ñu bañ ñoom ñu bari wax nañ dëgg fañ sonn ndax ñoom fañ def seen bopp nit moo tax ñu développe ñun ñu ne duñ def suñ bopp nit te duñ toog ci xalkare gi fa ñuy daw ñëw ci ñoom moo tax fi ne ñu di ñu rayaka di ñu attaque ci Angleterre gi ak place yi yëpp ak di xaaye nit ñi visa. wax nañ dëgg gannaaw ñun wéruñ sëy fay joxe fan wu gudd wér gu yaram ak wërsëg dafay tax yeneen nit ñi sëyit bugg a sëy dafay tax sa doom yu baax barke. sëy bu baax rek ci développe askan mooy na mu wan luy développe askan te Afrique loolu la dul xam. sëy yi ànd ak mitit ak jooy ak naqat ak njaaloo ak bon ak mbokki jëkkër yu bon te soxot surtout mère yi dundu mitit xamuñ réel loof bi ñu war a xam bi nekkee xale te di ko xañaane seen goro yi. njëkkee yu bon yi wujju peccargo yu bon yi sëy yu bon yi ci askan bii jigéen ñi buggatuñ koo dund sonn nañ di wuti sëriñ ba sonn mer dóor seen doom yi ba sonn xeesal def luñ mënut féeg togg xay yàkkal goro yàkkal njëkke jënd yére def lu ne ba sonn dara doxul. ñu war a taxaw rek xànd mànkoo ne lii dakk na suñ gisee suñ morom bu génn ci sëy surtout kuñ doon toroxal comme Mia Guissé mii mu génn nit ñi di ko toroxal ñu war a support jigéen boobu te xam ne fañ koy toroxal because fañ bañ jigéen ñi ñëpp génn fañ bugg jigéen fañ xam ne ñoo gën a bon jëkkatam jam xamee woon te bugguñ seen jabar yi xalaat comme moom moo tax ñu di ko toroxal. leer na leen dofu leen waaye ngeen di ànd ak ñay toroxal jigéen jooja di tàppate ay vidéo di ànd ak moom si nit ñuy jëw jigéen ji ngeen ne fa yéen ñu bëri yéen a ngi jëw Mia fa weccee ko fi mu ne xëy ni mel léegi moom de ba mu doon sëy nangam Mia ba mu doon sëy mu ngi mel ni màggatam junni xat xool ko ni mel fi mu ne. gis nga Mia mii ni mu defaree yaramam ba mu rafet nii fi mu ne ba seen xol bi dagg surtout yéen jigéen ñi toog ci sëy yu bon yi xañaane ko freedom bi ak ni mu defaree boppam ak mën a xam chance pour xam beneen jëkkër bu baax ngeen xañaane ko loolu. yéen naa fekk yi sëy yu bon yi tey jaay féeg baax ndax góor ñu bon ñi yéen li ngeen leen di wax mooy saaga góor dëgg te ngeen ne man may saaga góor. yéen ngeen di wax ne góor gu baax ku ko bugg fii doo sëy ñoom ñëpp a bon loolu mooy original saaga góor te góor ñu baax ñaa ngi ci askan bi waaye bariwuñ waaye ñu ngi fi waaye loolu sax ngeen koy génnee ci wax ji ne góor ñi ñëpp a bon. te su ngeen gisee jigéen ju nekk ci sëy bu bon bu rëcc ci génn protect boppam defar boppam surtout ba mel ni ngeen xañaan ku leen forcé ngeen toog ci métit wu te seen toog bi féeg la dëgguwut moo tax ngeen mer ba ku ngeen gis maasi xaj bu mel ni toos di xas nit ñi ngeen tàppote yéen jigéen ñi sëy bu bon ngeen di tàppote loolu di protect sëy yu bon yi ne fa war a xam ku ko dund baaxoo ku mës a gis ku dundut métit baaxoo yéen ngeen di mel ni gune goo xam juróomi at goo xam ne fañ koy ndax naan ko kaay jël minti magi jëmm muskàllab yooyu ni yéen askan bi programme leen ne leen ku dundut sëy bu bon baaxoo mel ni kuy wax ak ay gune yu xam juróomi at loolu askani Afrique rek la xam xàq ji nag dana leen dal sëy yu bon yi ngeen di protect li ngeen di soxot tab ba jowaay du tere nit ñi